اي دغا بسم الله كيف ادنا جمعي جامي ملي ترينيني كاينه امنا ديليغاسيون سريو دي اه واخا ني نغا جام كون جدوانو غامبي جي واو يا جامي كيف فيم نكني لام بغ نك موي راوالي كون بوفم دي واو ماني لا كون اي غارانتي جي بوفم لاي دالدي ساكو دي غير جوخي نكون والو بانغام بو بي انجينيني كاينه ماني لا كاس ميغا خامني نك مانام مي كون نياخو دي ني دو نانغو نك مانام دام ليغا خامني لولاي لا كو باركون غاني واو ماغا جام نك تا كانامو كور سوبريم با دي تريبينال بغ نك كاوي كون جدوانو غامبي غوغي واي كلامي با دي manela montane recourbe montane impossible la wax parce que le 2015 legui ni la tay gis nga cour supreme bobé né ci douane gambie ben membre dongo la am dé mardi tali bobé ben ñaar manela avocat yi nga xamni ñom ñoo né ci douane gambie goge ñangaay wote nak ngir kon ñepp lank la lay wax ni lé manela président kurel gi njabo té kon avocat yi né ci douane gambie goge wa wax waxé nga xamni kon mom la yaa jamé def tay manela ñang koy naxaru la wax wa wa et puis yaa jamé sax wa warta fal nomé nak ay attaquant yo xamni kon mom leen waré nomé depuis 2015 legui ni lé mala ko ke ya jamé ka nekete juge di attaqué di nga xamné ñom ñoo nekkon ci cour suprême go da len fa jëlé won la la wax bel doomu Nigeria Emmanuel Fogbel wa mom dongu la jëlone kon nak dal di koy nommé président ba day mu dess nak ñent kon ci ay attaqué ba ni ñuy ado sen bang ba wa kenn togu ta la wax anké di yéne kay né avocat gambie day wa dal di nañuy sakku nak ci seni natango yépp la la wax ak ñi nga xamné ñom ñoy liggéey kon ci walu bi yoon gëp rawati nak wa cour suprême go gé wa nañu gëdd kon tribunal ya la ilaha illallah nañu and ak askanu gambie go gé ci lañu dogal manam ya gamé kon daanu na gamé kon andu ñok mom té jël nguur goge dal di koy jëbël nak président bi nga xamné kon mom lañ fal di adama baro la la wax le serveur né ya jamé di mané la ñang koy attaquer ci côté bu nek la la wax way mbotaay xéti di nations unies waaw ak président amérique bu bess lé né ma Donald Trump waaw na xar lu ñu bu baaxa baax li nga xamné kon mom la ya jamé def mané la président amérique ba waaw né na ya jamé ñoo joxe nguur ga la la wax immédiatement et sans condition président amérique ba yému ci parce que Donald Trump né na ya jamé dal na joxe nguur goge bu bañé manam ñu ray ko comme nañu rayé kon xadaf yi la ilaha illallah président amérique bu bess fi yamu ta parce que néna gis nga bang bobé président bi di tok le fauteuil présidentiel la waaw mané la santul jamé santul baro la la wax du propriété familiale loloy deug khalif général de mouride xamal na adama baro né ko andal ak dal rek ya jamé dal lepp lu mu def da né ko pecca kaw kon dé bu yebo mu nek lu bax vox populi né wa cda wa dey waaw tax ñu sax jëlé ya jamé nak ta nguur go ké ak ay ngannaay la la wax ak ay ngannaay waaw ba la gis nga cda wo waaw tay ci da nga jëm kon ci no gambi wal fadrine yaya jamé day waaw mo tej président Macky Sall kon fi ci Dakarou Ndiaye Diel top ya djum wala ma djum mané lolo am parce que président Macky Sall day ci douane France waaw la warono dem fukki fan ak djorom ñet nak japp kon ñaar fukki fan ak ñet 10 décembre bi nga xamni mom la noy waye na tukki président Macky Sall bobé day bo sagné dana da bigué mardi Italie waaw waaw parce que nak wax waxé bi nga xamni kon président yaya jamé mom lay def ni la day ah xana président Macky Sall mo ministre des affaires étrangères bi duñu dem ta France di nda ta talax waaw ci jamono jo xamni nak mom ay nada go africain yop ak communauté internationale wa bitim rew yop ngay jema fay nak ab lak bo xamni dey fi ci bir senegal kon la am gambie ci bir senegal la ne waw mais xana makki du fi bay lolé yop nan day dem nak ci france libération yi ne kay ne dofu kan lay ba dey du wer muko dof bi lay doone ko jangé yaay borom libération ne ya jamé dof pire ginaaw ministre de l'intérieur am waw ministre gambien bi di abdou diop ak ministre bi di ismaël sagna waw daw nañu de dug ci bir senegal de ñoo tay ci mbacke gi sene ya jamé dey jay ko dole pire un dictateur manela dof la un fou serigne seydane la charlatan la yaya jammi dal djugem ci bop nguru gambi ke sakou def la la wax mané lu meunul ñak la nguram nak ngay tumal kon ministre de l'intérieur abdoulaye dadou diallo né ministre de l'intérieur sénégal tay day safal radical bir waye wa ministère ba day né nañ c'est faux fi ben kilifa ko officiel kessé ci nguru sénégal gi mo wax di manker ndjay te manker ndjay waxam nak waxo président macky sall la waye abdoulaye dadou diallo day wa ma sa wax ci towal gambi gi lay towal sénégal day weekend bi gambu gi la vox populi ne serigne moustapha sidé waaw wéddi na ñi nga xamné nak manam ñi ngi naan serigne cheikh waxna ñital moustapha sidé wal moustapha sidat ne c'est faux lolé amul man day dem na sét serigne cheikh né ko nak limay dégg ya ko wax serigne cheikh ne ma lolé amul té moustapha man nga and ak wax wax jojé ngeen ñëw ba fi pour ma wéddi ko sa kanam la la wax serigne moustapha si yamu ci parce que né na serigne cheikh mais wax na lepp serigne cheikh lan lay waxati lepp wax na ko la la wax té dotul wax yene ka gi né serigne moustapha momé waaw dal dina expliquer nak lan mo tax mu commencé meutu président Macky Sall ni dal amul mom ak problème sax waye da koy meutu parce que ndekete ki di Macky Sall ak Abdou Diouf waw dañ don comploté mardi Italie la ilaha illallah ngir roubé ko Serigne Moustapha ne waw Macky Sall ak Abdou Diouf la lay wax ni l'ancien président waw mané la ñoo don def kon abil ngir ma jégué doomu Abdou Diouf bu jigen xalé bu jigen mais mako netali dama xalé bu jigen bobé dem nañ ba sey mu
dina doxon suñu digënté waye mariage la juroom ñetti wër kessalam xalé bu jigen ba ca fari waw lama xamal ni sama papa abdou diouf ak président macky sall day li lepp ñom ñoko dox ngir mën la dugg rek mën la dugg talibé cheikh be joy day dugg nañ na ruba le serviteur né waw parce que nak ñaari talibé yi nga xamné kon rayon nañ leen tamit na salam ge waw cheikh be joy tun day talibé yi nga xamné nak ñom lañ tecc sama day cheikh be joy bayina leen mar day talib mané la bayina leen parce que cheikh be joy xamné ni né digënté ma président macky sall day amul ben xarma yalla la wax xewé samba vox populi né macky sall day waw te kër geñu jégglé lé kon gëni jëmirina bay waw soxnam ci maram fay sall woné na fa carrément né ndekata maram mi jogé ka sala def di ki jogé na dé première dame bi jogé biir la dé parce que macky sall dal naka mo wax ba paré di gërëm nak responsable affaire yi nga xamné kon ñom ñoo ñëw fofé organiser ko gatandu gu reuy ga day waw macky sall dal naka mu tudd ay tour jéki jéki né man sax gërëm na ñepp ñima tuddul tamit nañ ma jéggal parce que damay bañ kat ñen ñi génn fi né président day ni ma wañé tuddul sax sama tour président macky sall dal naka mu dalel rek maram fay sall né yaas ja nopam ba seug fa ne ko sall ngari da nga ma faté macky ré ka xataay ta kaw ne ko yow soxna si yow kenn dula faté laaji ñibisina jogé na gambé am da nga ma faté motam